te lépp la yàlla organisé moo tax ku amul kilifa bu ko mooy na nga ko wut ndax moo ci tane waaw ku amul kilifa bu ko mot na nga ko wut parce que moo ci tane waaw réalité rox balaa nit di defar sa rox moom mu xam dëgg-dëgg réalité rox nan la ba noppi waaw waaye da ngay dem rek ñu ni kaay nu defar sa rox ki ko wax amu ci xam-xam xamul zikkër yéen a koy appliqué ca taalibe ba xamul na taalibe ba war a pratiquer te mu war ko ko digal su ko defee mu topp ko ba sànku dellu ni tariqa bee ko sànk te tariqa bi mësul sànk nit waaw ndax istixfaar du sànk kenn salaatul fatiha du sànk kenn la ilaha illallah du sànk kenn jawharatul kamal bu borom am ndigal ñu jox ko ca nombre usité du sànk kenn waaye nombre usité laa wax de nombre usité laa wax gis nga Cheikh El Hadji Umarul Fuutiyu Taal mi ngi benn miir ci ray bu moo xam ni boo sikkaree jawharatul kamal lim yoo àttalu dana la yóbbu ba ci miir ba ndax miiru leer la te bis boo ko mbëkkee boo yewoo fii ci monde shahada yàlla la wóor waaw te moo ko tabax te mi ngi ci ray miir boo xam ne lépp lumière la ndax moom bis boo xëy 622 jawharatul kamal daan na ko wér di ci lu nit dul yëg lu nit dul yëg laa wax de waxuma yéen i yëg ni zikr na lu nit dul yëg 622 ci jawharatul kamal moo tax yàlla may ko ay tajaliyaat yoo xam ni day làqu mel ni làquwul minute bu ne mu romb la dem dellu si waaw minute bu ne mu romb la dem dellu si waaw dox ak yatam dem dox ak yatam dellu si waaw yàlla ko may tajaliyaat yooyu ndax jawharatul kamal ñi ko toppoon ñu ci bari yàlla dénk na leen ay tajaliyaat yu dul jeex ndax nitu yàlla yi ñaari catégorie rek lañ ñi nga xam ne bu ñu demee barzak bu ñu sañoon kenn dootu leen gisati ci monde shahada abadan ak ñi nga xam ne bu ñu demee barzak ak ñu nekk monde shahada bii benn la ci ñoom benn la ci ñoom te duñu jeex nag ci suñu mag ñi ñu am ci réew mi waaw te ñu ku leen woo rek gis leen parce que ñoom barzak téewu leen yàlla may na leen autorisation ñu dem mën a dellu si di feeñ Cheikh El Hadji Oumar am na ko te nit mën na am ndigal waaye am na nombre yoo xam ni ci jawharatul kamal kenn permettre lu ko ñëpp ndax ndigal lay laaj waaw te am nga ndigal pourtant ci wér du tariqa bi mais dafa am loo xam ni yëfu jàmbur la te mag ñi seen marta ba dafa toll foo xam ni boo fa jéemee yóbbu sa bopp rek ñu faagaagal boo fa jéemee yóbbu sa bopp ñu faagaagal seen marta ba moo toll foofu loolu benn werante nekk ko ci ndax kenn ku ci nekk yaa ngi surveiller shahada na nga daan dund ci monde kenn ku nekk yaa ngi surveiller monde shahada da nga fi daan dund waaw lu ci nekk yaa ngi koy yëg lu ci nekk yaa ngi koy xam te loolooy réalité bi ci nekk bi sunu soppe leer gi doy na seede ñun de ku nu laaj fii ba ëllëg loolu la ni seede sang bi la nu sopp leer gi doy na seede